gars yi dañ leen ak jàmm ci seen YouTube tey dañuy wax ci discipline mooy tax nit ki jóg def li mu war a def même bu amul bëgg-bëgg def ko. discipline mooy tax nga jóg def li nga war a def même bu fekkee da ngaa sonn. discipline mooy tax nga jóg fajar te fekk nelaw rek ngay bëgg waaye da ngay forcer sa bopp jóg pour def li nga war a def. discipline mooy tax nga def li nga bëggul def léegi pour nga mën a àgg fi nga bëgg a àgg ëllëg. discipline mooy li nga xam ne nit ñu néew ko am ñàkk ko mooy waral booy commencé dara da ngay sawar pour def ko waaye boo ko defee quelque temps da nga ciy taayal wala doo ci bëgg dara ndax motivation mooy tax nga commencé waaye discipline mooy tax nga àggale. li tax discipline am solo mooy da lay dimbali ci nga mën a continuer di concentré wu ci say objectif te day tax dara du la mën a détourner ci say rêve te day dindi ci yow taayal ak mën a waaj te ñu bëri ci ñun di jànkoonteeg feebar yooyu da ngay bëgg a def dara waaye da ngay waaj ba du doo ko mujj def wala mu trop tard. discipline rek mooy tax nga continuer di def saa bu mbir yi taree. Jim Rohn day wax ni discipline mooy pont bi dox ci diggante xalaat ak réalisation. discipline mooy